xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD waa secrétariat exécutif national bu parti bii di APR daal dinañ ñi fësal akub communiqué daal di ŋàññ ñaari poste yi nga xam ne waa régime bu bees bi dañ ko daal di tabb ba ñuy amal seen remaniement ministériel bi. si li ni mel waa secrétariat exécutif national bu parti bii di APR ne si lu jëm ci luñ daal di tabb kii di Yassine Fall ministre de la justice ne premier ministre bii di Ousmane Sonko da koo daal di def ngir daal di am maîtrise jëmale ko ci justice su réewu Sénégal ne premier ministre bii di Ousmane Sonko dafa daal di tabb kii di Yassine Fall ngir kookee di ko jàppal ñu mu bëgg mu daal di leen di jàpp waaye tamit di ko bàyyil ñi nga xam ne ñooñu la bëgg mu daal di leen di bàyyi waaye tamit waa secrétariat national exécutif bu parti bii di APR daal dinañuy wëyal ne si lu jëm tamit si luñ daal di tabb kii di maître Bamba Cissé ne premier ministre bii di Ousmane Sonko da ko daal di amal ngir daal di maîtriser poste ministère de l'intérieur ci réewu Sénégal. ñoom nee nag sëgëm premier ministre bii di Ousmane Sonko daal dinay occupé daal di accaparé wu ñaari poste stratégique yooyee ci biir gouvernement bi nee nag léegi dina daal di soog a commencé di def dictature am bi nga xam ne depuis bañ ko tabbee li ni mel la bëgg a daal di amal ci réewu Sénégal ne premier ministre bii di Ousmane Sonko akub apprenti dictateur la te sëgëm daal dinay am ñaari poste yooyee ñi nga xam ne daal na fay teg te ay nitam lañ ne dina tàmbale nag di exercer dictature léegi ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.